maa ngi lay dégg yow lay dégg gis nga fan bële ci ginnaaw bi keroog bi ñu ñëwee gerte ba pare. xalaat ne balaa engrais waa déglul ma xalaat ne balaa engrais bee génn. ana li ngeen sax na alhamdulilah. jéem ñàkk a taw bi lu mu ci yàq. sax na. léegi ma xalaat ne waa déglu rek waa déglu ma. kuy toog ku ne dogal nga bëgg man su ma sañoon boo jéem Kewa ngir jëlee Alxuraan karim Kewa déglu ma man li ma lay wax ba ma ñëw déglu ma. waaw waxal mu yegg. ma yàgg ma jàpp ne balaa yaa fu mu toll nii engrais bële comme mën a guddee jot te mënoo koo gis engrais. waaw. ma ne xaaral comme mboq moom boo koy bay li nga koy bayee fay ne sa cunculi. waaw. ma wër engrais ba sonn aw ma ko juróom-benn saako laa ci jënd ak saako bu nekk ñu ma ko jaayee 18000. waaw. 18000 lañ ma jaayee juróom-benn saako bu nekk 18000 francs. yaa ngi may dégg amul traitement yow nga amul traitement yow lu mu ji ak ana lu mu ji sax na wala saxagul. léegi Kewa ñun suñ problème mooy Kewa engrais bi nay teel nañ ko gis sa mën ko jënd tey fuñ toll nii bu ma bëggoon a jënd engrais gisuma fu mu ko jëndee gisuma ko. waaw d'accord naa léegi comme man yàlla dogal na man wàllu mbay xam nga ma si yàlla mbay loolu dinaa si def gëstu def sa xalaat. léegi yow yàlla ma ne ci mbiram mbay dara mbay mi nañ ci génn. yow de boo ko alhamdulilah sant commandant mbay yow li ma bëggoon def moo ma ñaan ba ma bàyyi ko dama laa bëggoon a yóbbu si yoon ndax sama téere bi nu ko jàllee ba waaw wax alhamdulilah sant. waxuma ko. santuma mbay kaw la mais Ndiaye Sokone mu ngi lay yor Ndiaye parce que loolu laay Kewa waaw déglu ma nga sant yàlla laa Ndiaye bi ne Sokone mu ngi lay yor ndax ñu war a def doon la jël waa ma ne bu yeboo nga sant yàlla sant mbay ndax moom a santuma yàlla adduna wër nga ku ma tam dama Kewa li nga bind loo ko mën a bindee xamar loo si jublu xamar loo si jublu waaw lu mu ci jublu mooy dimbale nit ñi rek mu ne wax Ndiaye kala ji Ndiaye Sokone dana la jël si Ndiaye dana la jël si kon naa ko du ñëw bu la wooyee jël ko sama téere bi lu mu fi yàq dafa bari laa la wax yàq nga fi yow ma ne yow bindoo téere grand musuwaar kili nekk nga bind musuwaar foofu béykat bakkan waaw ana ko ba tawagul ba léegi rek waaw ñu koy yaakaar de mu ngi xëy de déet waaye ma ëpp naa wax di waaw dana ko wax kay ndax fa nga ñaan fa nga bëgg ñu yàqule Kewa yow fa nga bëgg ñu yàqule fa nga ñaan kala Kewa ma xam naa la bul wax loolu na ma wax loolu daf mel ni yaa ngi si kër gi yaa ngi yaakaar maasa ngaari tey wala ceebu jët déedéet ceebu ganaar déet xama kana wala Saalum ñaari ganaar laa koy laal man de xamal affaire bi jaaxal ma bul bi dama war a dugg ñun waaye Dakar balaa ñuy lekk léegi dañ bëgg a dee ñun balaa ñuy lekk dañ bëgg a dee léegi waaw ñun buñ toll nii bu ñaañee ba pare waaw maanaam fa ñuy xoodee ñuy nit ñi glace léegi téere mbay bi am na benn waay bu mu wax mënu xamar Cissé de sax na sa téere bëggatu bu ko waaw loolu la ma wax waaw wax dëgg léegi yow lan mooy sa xalaat ci téere bi yow ponk yi si def waaw téere bi daal li ci wax mooy waaw fu ñu toll nii daal ponk yi ci nekk ci téere bi mooy gas ñu suul rek moo ci def déet bu wax yow xamar man damaa bind ne bala ngaa bay xaala ma am ñang waxuma loolu yow da nga ne waxoo loolu de balaa nga béykat da nga ne yow la nga wax sax yow ba nga waxoon ne suñu gerte gi nañ xaar ba ñax ba yàlla ñu taw ba am ñax ñu soroxal ko ci biir gerte gi loolu nga waxoon. Omar am na yenn wax na moom boo koy wax nit ñu bari dañ may dëkkal foo xam ne man dëkk moom Omar man baykat laa. yow doo baykat waaye déglu rek yow amoo lu baax yow bu doo baykat amoo lu baax. Omar beneen laaj bi maa ngi la koy laaj. yow fii ni affaire bi toll nii ndax yow yaa ngi am yaakaar ba tey. bu baax a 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 baax. ah bu démb doon tey rek nga sudaar sa gerte gi ak li fi yàq yëpp. ma ne li ma desal ko li ma fi desal ko néew sax damay dem léegi sul ko toog xaar ndox bi. ah waaw ñun de noonu la ñuy def ñu de mooy si yéen ndoxam jàmm wàcc waaye déedéet yow kay sa yéene mooy ñu taal ñu dem bañ jax moo la sa yéene si ñun yow kay boo sa yéen Saalum gerte ndax fii nga taxawoon ne ba leen seen kët yi ngeen ñëw Dakar ba leen Saalum ñëw Dakar yaa ko lu ma dégg ko xam dégg fi jàpp ñaari suuf ko xam lu ma yore si tool bëri na de waaw lu ma yore si tool bëri na de waaw man de tool li ma ci yor faakul lu faakul lu xaalis laa génn lu ko pour bay waaw yaa nga yore ñaari fas yu rëy yaa nga yore ñaari machine ngay lokk sa kër xamar yow loolu yëpp pour lan la
parce que nag moom ci la sa bakkan bi de. déedéet Omar Fata bakkan yam déglu rek ma wax la. waaw yow bu yeboo nga wax gars yi bu fekkee ci xarfu bi lañ laaj su ma nag càmmoñ bi nga wax ko nit ñi. man dama lay laaj rek dama lay laaj. ñaari fas. fu may cetu dama jéem bëgg a maafu loolu man ne man mënoo ci man tos mënoo ko ci man waaw. dara mënoo ko ci man. yaa ngi jéem. yow bay woo ñuul sax sul ma woon ngeen man. bay woo ñuul wala dund sul ma ne bay woo ñuul wala dund sul ma woon ngeen man man faale ma la dara mënoo ko ci man. waaw ma ne ànd kay kenn laa la ci xamal Amadou Gueye la. Baawali bokk fi ñun. déedéet Baawali moom foog nga tuuma rek. Omar. waaw dégg nga bañ a wax ne sa nijaay nag. fii la Baawali Touré dox na fi jabar nga yàq ko. Amadou kii Ablaye Cissé Burkina dox na fi jabar nga yàq ko. naan leen ay góor ak benn jabar ak ndëneel ak benn jabar ak. waaye yow gàncax gi léegi gàncax gi boo dee nga foto wan ma xool sànq ba léegi yaa ngi may wax xaw ma nag lan la gàncax gi nga dem foto ma xool. gàncax gi de bis bu ma ko foto wan na ko rek mooy keroog ñu xappi la moom. waaye damaa xool sax bi damaa xool lu sax bi mel rek damaa xool lu sax. waaye léegi yow kana doo baykat. waaye lii léegi moom. déet fa loolu yónnee ba ana yow ba nga ne léegi yow fa ngay baylu ana ñeneen ña lay bayal. léegi fa la yónnee la soxla si ñaan gàncax gi meññ. xanaa bëgg ma ñaan gàncax gi meññ. man soxlawuma sa ñaan. soxlawuma sa ñaan. waaw man nit ñaa ngi may wax dama wax waxi ñaan si nawet bi. yow buñ doon ne buñ taxawoon na julli nii buñ boo xeeloo penku ba xeeloo xarf. sama baax na ñu yenn jàmm loolu moo si des. waaw. maa ngi lay dégg